Cheikhu Xafsatu Mbakke mu gën a siiwee ci Serigne Cheikh Absa Mbakke di kenn ci doomi Serigne Mor Anta Sali yi mi ngi gën a àddina ci 1880. Serigne Cheikh Absa nag radiyallahu taala anhu mi ngi gane àdduna nag ci Mbakke Kajoor yaakaar naa njabootu Serigne Mor Anta Sali moom rek moo ci gane Mbakke Kajoor. di koo xam ne kenn rek la mag ci doomi Serigne Mor Anta Sali yi muy Serigne Massamba Mbakke radiyallahu anhu. Serigne Cheikh Absa nag way juram Serigne Mor Anta Sali mi ngi ko tuddee Cheikh Sidi at Kabir mu mag ma mi ngi tudd Cheikh Sidi Kabir waaye ñu dàkkantal ko ci way juram ci soxna Xafsa Jaxate mi nga xam ne moom itam mi ngi bokk ci néeg bu sell jaay doomi soxna ci biir Mbakol. soxna Absa Jaxate mi ngi bokk ci Mbakol ci njabootuk Medina Assa ndax maam Qaadi ma Jaxate Kala ak Cheikh Ibrahima Jaxate ñoo bokk waajuru góor ak wu jigéen. Cheikh Ibrahima Jaxate mooy magi Cheikh Qaadi ma Jaxate Kala al aalimul allaama al mashhur fi Sénégal si Ibrahima moomu nag moo jur soxna Absa Jaxate waaye nag mu sëtoo ci soxna Mbakke Awa Ñang mi nga xamante ne bokk na ci doom yu magi maam Maaram kon Serigne Cheikh Absa sëtu na ci maam Maaram ñaari yoon mooy maam Balla Aysa moo jur bay juram wu góor muy Serigne Mor Anta Sali soxna Mbakke Awa Ñang itam moo jur ki jur way juram wu jigéen muy soxna Absa Jaxate. loolu sax sëñ Moussa Ka am na fu mu ko waxoon ci yenn bayti arab min baadi ma nakaxa Absa Jaxate walam yubal bimraatin in baxati walam yelid minha siwa Cheikh Absa cheikhun jawaadun laa yanaalu labsa nga xam ne kon sëñ Moussa Ka saxal na ne soxna Absa Jaxate benn doom rek la ko yàlla wërsëgale ci kër sëñ Mor Anta Sali muy ku ñu wax sëriñ Cheikh Absa Mbakke. sëñ Cheikh Absa moo jur sëñ Cheikh Coro way jur moo nekkoon way jur sëñ Cheikh Joral ñee nekk Mbakke Bari. sëñ Cheikh Absa mi ngi fiy jugee atum maama nasasin ndax loolu sëñ Moussa Ka ko way bi mu marché borom daaru. fekkoon na Cheikh Coro rakam Cheikh Absa dem nañ ca ama nasasin cay cam. kon ama nasasin la dem muy 1350 juróomi at ginnaaw bi fi sëñ bi jugee. alaxira jeexal kër Maam Balla Cheikh Moustapha amul ku dul Cheikh Balla Cheikh Bamba dem ca wam sasin fa Njurbel keroog la addunay nu rookub urmbal Cheikh Anta dem ca bopp ama sasin yóbbu Sëriñ Afiya murid yey bis bis Sëriñ Masamba dem ci atum unay sasin yu may Tuuba di ko jooy di bis bis fekkoon na Cheikh Coro rakam Cheikh Absa dem nañ ca amana sasin cey cam murid yëpp nag di yaakaar Ceerno ndax mu toog fi ba ma tal bi xarnu ndekete woo day dem ci atum ba sasin xam naa su doonam ñangoor ma ngay dasa